الرحيم ياسين والقرآن الحكيم السلام عليكم sama mbokku ñi ngi nii di la deetal sa dars bis bi bàyyeekoo fi ci Shamsul Huda mbokk mi day daa fase soxnaam te jamono ji mu fase soxnaam daa fekk soxnaam dafa hëmb nee na xam yenn mag ñu ni ko su fekkee sa soxna si day jur na góor sëy bi dogut day continuer mooy fase bi dogut sëy bi day continuer su fekkee ne nag jigéen la jur nee na su boobaa ñu ni ko sëy bi nag dog na loolu de ay wax yi xëy na ay wax yi kenn xamul fu mu tege la waaye boo xasee wax sa soxna fase naa la rek fase bi dog na léegi nag yàlla dogal na comme daa hëmb tànk li ci biiram bi himbiwu ko rek mi ngi ci buum gi ba tey mën nga koo jëlaat waaye bu fekkee ne yàlla dogal na yaa ngi toog di xaar ba bis bi mu xam doom rek buum ba moom dog na su boobaa fay la dootul xam takkaat moo mën a xam kon yow moomu di safo Shamsul Huda di ñu déglu xamal ne góor fu mu fasee jigéen te fekk mu nekk ci hëmb ndaw soocee idday talaaq jooje da koy tënk maanaam xiddaam foofe mi ngi nekk ci bi mu wasinee li ci biiram tànk li ci biiram wasinu ko mën nga ko faylewaat mu ñëwaat say loxo waaye bis boo sàgganee ba mu xas xam doom su boobaa nag waxtaanaat joxewaat may gu njëkk takkaat moo ca war wax naa ne nag fayle moom joxewaat may gu njëkk ak wootewaat ay takkaat xamu ci demal fayle waxtaan rek indi sa soxna loolu lay fayle waaye nag su xasee nag idda ji jeex na wala xas na xam doom moom su boobaa leneen mooy xaw mooy joxewaat can joxewaat tabarakallaahu seede ya fekkee waat ñu takkaat beneen pas-pas bu bees mbokk yaa ngi ànd ak ñun fii ci Shamsul Huda di déglu li nga xam ne mooy bàyyeekoo fii ci kër gi del ay wax di ko partagé waaye nag del abonné ci biir di xam masala yi bàyyeekoo ci kër gi ndax mu lay jëriñ biir ak biti jame àdduna jame alaaxira yéen daal tur suñu